yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man lam yakun waladun lahu aw waalidun yaa jumlatan qad sallasoo bi dalaalihim man. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu alaa asrafil mursaliin. Seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara waaye di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni moo yor njëggal mu boole ñu baal niki noonu rek la ñuy delluwaat di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk di weeru màgg di weeru tedd di weeru gàmm te ku wax gàmm wax rasulillahi waaye ku wax gàmm wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye weer wi ñu nekk ci feeñug jamono ak rasulillahi ci la sama boroom leerale àdduna waaye weer wi ñu nekk ci feeñug jamono ak rasulillahi ci la sama borom tàkkalee lépp loo xamante ni ay nen la kon yaakaar naa ni weer wi weeru tedd la waaye weeru màgg la waaye liñ bëggoon a jàllale tey rek mooy waxtaanee gàmm ak sëriñ bi sëriñ Tuubaa fan la tegoon gàmm ak li ko yonent bi jaraloon nga xamante ni da koo bëggoon lool ba léppam rasulillahi la waaye jëmm jooju nag moom la Sëriñ Tuubaa joxoñ daan ni zaaka xiyaarul arabi zaaka muniilul arabi zaaka sabilu talabi tabibu ahli saxamin kooku la Sëriñ Tuubaa joxoñ daan ni kokkat mooy tànneef arab yi waaye kooku mooy faj aajo yi waaye kooku mooy yoonu sàkku ciif waaye kooku mooy docteur ñi nga xamante ni seen xor daa ràgg ci yoonu yàlla nga xamante ni sëriñ bi waxee na ko xeet wu nekk ngir lan tagg sangam mu tedd boobu bu ñëwee ci guddi gàmm gi nga xamante ni am na ay xarbaax yu bari yu ci xew te sëriñ Tuubaa nettalu na ko ci xasidaam gi ñuy wax jazbu mu ngi ca naan laylatu mawlidin nabi laylatu maxwi riya bi laylatu maxwi taabi wa tuhuri ziita assumi nee na guddi googu de nga xamante ni mooy guddik rasulillahi guddik far sikki sàkk la waaye guddik far coono la waaye guddi la goo xamante ni moo laabal mboolem bàkkaar yi kon laata rasulillahi di feeñ jamono nit ñi am na ci lu nekkoon waaye lan nekkoon ndax dëgg la wala du dëgg ban am ca sikki sàkk waaye nekkoon nañ ci ab coono waaye nekkoon nañ ci ay bàkkaar naka la rasulillahi feeñ jamono daa di far yooyu yëpp daa di leeral loolu lépp ba tey sëñ bi di wax naan ci guddi googu de moonu may mucc waaye guddi googu moonu may texe waaye guddi googu moonu may ak mbég waaye jañ lépp loo xamante ni ay coono la biha najaatun wal falaax maa sururi wan najaax biha rabaaxu wassalaax maa difaa in nixamin kon guddi googu moo ñu ko may ba tey Sëriñ Tuubaa di wax ay xar baaxu rasulillahi nee na bokk na ci ay xar baaxam guddi gi mu feeñee jamono am na safara gundaan jaamu ay at yu bëree bëri safara googu tëw a fay waaye naka la rasulillahi feeñ jamono safara googu daal di fay moo tax sëñ bi wax ni xawat xawaarixi badat waa xawat xawaarixi badat anir ruwaati sabatat ka misli naarin utfiyat ma am mi xaa it daxami kon loolu moo koy firndeel waaye ba tey am na bëtu ndox bu daan jaamu bëtu ndox boobu taw a ñiis waaye naka la rasulillahi feeñ jamono bëtu ndox boobu daal di ñiis ndax sëñ bi nee na wa aynu saawata allati xad azumat wa jallati lil fursi xablal millati wa suyirat kal adabi kon yooyu yëpp dafa feeñ bi rasulillahi feeñee jamono
waaye yooyu yëpp danoo màggal rasulillahi waaye bokk na ci yu bari yoo xamante ni mënees koo lim xëy na waxtu yu moo ko dul maye waaye bu ko maye woon des na lim yëpp waaye ba tey bokk na ci ay xar baaxam Sëriñ Tuubaa wax na ni bi rasulillahi feeñee jamono ak leer gu mag moo jolli ba yow mi taxaw Rom sax da ngay seen pale Màkka yi moo tax mu wax ni sata xiina wulida xayru nabi xat bada salla alayhi man hada fuwaaduhu bil xikami waaye nuurun azimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayrul xurumi kon gis nga yooyu yëpp nag mu ngi amee ci guddig rasulillahi kon guddig rasulillahi màggal ko lu am cëslaay la ci diine ndax bari ñu bari ñu naan gàmmu bidaa la te amuñu fenn fu sukkandiku du ci alquran du ci xadiis waaye yii nga xamante ni ñoo màggal rasulillahi ngir ak juddoom kon yaakaar naa ne ñun ñi nga xamante ni ay nit lañ war na noo màggal juddug rasulillahi ba tey buñ ñëwee rek ci diggante sëriñ bi ak yonent bi nga xamante ni waxoon naa la sànq ni sëriñ bi moom dafa jël léppam jébbal ko rasulillahi ba tax na ba suñu borom waxee ne man yàlla ak samay malaayika damay julli di sëlmal ci sama sang bu tedd bi kon yéen ñi gëm dee leen julli tey sëlmal ci moom Sëriñ Tuubaa da koo dégg ndax ba yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu ñi gëm dugg ñi gëmul génn mu ne leen sallu alayhi wa sallimu tasliman julli leen te sëlmal ci sama yonent Sëriñ Tuubaa feelu ko daal ni salaatu sitta at mi bu nekkee 12 mois 6 mois yi dinaa ko tagg rasulillahi yàlla waxaat wa innaka la ala xuliqin azim daat koy tagg Sëriñ Tuubaa ni bi marxi sitta yeneen 6 mois yi dinaa ci tagg sama sang bu tedd boobu di Seydina Muhammad kon gis nga moom daa boole ñaar mooy di julli ci moom ak di ko tagg ay tagg yu rafet ku ne gis na ni mu ko taggee ci xasidak muhaddimaatul amdaax ndax nee na ko lakal fadlu yow yaay ki gën yaa muxtaaru waaye yow yonu tànn yaa sayyidal wara waaye yow yonent bi yow yaay sang mbindeef yi kon gis nga da koo tagg ay tagg yu rafet ngir lim ni moom mooy ab liggéeykatam ci tagg ak di julli ci moom waaye dem na sax ba naan ko la anta imaamu rusli xat jaa annahum talaa xawka fil isra'i wal kullu xat salla nee na ko yow yaay président mbooleem yonent yi waaye nag ñoom ñëpp féete ga leen kaw kañ nga leen féete kaw bi ngay riñaan sa riñaan gu màgg googu ci nga leen féete kaw daan ni ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ahjazal kulla ni ko ak tedd nga bu doon ab mbub mu nuy sol yaa ko sol yow rasulillahi waaye tamit ak gën bu doon mbub mu nuy sol yaa ko sol yow rasulillahi ni ko ak kawe bu doon lu nuy sol yaa ko sol yow rasulillahi kon gis nga lii lépp day firndeel ni bëgg gi mu am ci rasulillahi bu ñëwee nag ci bëgg gi nga xamante ni moom la ko bëgg nga xamante ni moom wax naa ni Sëriñ Tuubaa mooy ki jeex tàkk ci rasulillahi ndax nee na bëgg gi ma waroon a bëgg doom wala alal bëgg gi ma bëgg rasulillahi da koo far ñu ne ko bindal Sëriñ Tuubaa bind daan ni mahat mahabbati al muxtaari sayidana xubbul maghani wal ahlina wal walada kon moom bëggatul dara budul rasulillahi moo tax mu ni nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatu abat kon gis nee na man sama jëmm ji sama diine samay dëkkuwaay sama njabootu bopp samay suuf lépp jox naa ko rasulillahi waaye dem na sax ba naan xusuuri xallat wal ahli an ni tafarruxat li madxi alladi anhu madiixu xasiiru nee na samay kër gent na samay njaboot tàqalikoo nan maag samay njaboot waaye lan moo ma ko yóbbee tagg rasulillahi képp moo ma ko yóbbee kon gis nga ba tey sëñ bi naan boo ñëwee ci bëgg gi da ngay gis mu naan ariqtu fii baxri mahabbati rasul nee na bu doon bëgg lu nuy lab la man Sëriñ Tuubaa damaa lab ci bëgg rasulillahi bu doon ak dex la man dama cee lab waaye sax dem na ba naan bu doon lu nuy naan la man dama cee mandi sakirtu min xamri mahabbati nabi nee na bëgg rasulillahi bu doon lu nuy naan la
man Sëriñ Tuubaa dama cee màndi waaye nee na bëgg gi ma ko bëgg tax na ma fàtte ay soxna waaye tax na ma fàtte alalu àdduna tax na ma fàtte xaalis tax na ma fàtte ay oor bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla kon gis ka moom léppam rasulillahi la waaye dem na sax ba naan ahmadu man saara na haali layla bi xubbihi nee na bëgg gi ma ko bëgg tax na samay bëccëg dafa mujj soppaliku ay gudd yu ñuul lëndëm këriis gisatuma dara gisatuma kenn ku dul rasulillahi moo tax da daan wax naan lakal lisaani mahal janaani wala udaani ka sonra yi daan ni ko laka ñeen na la lisaani sama làmmiñ nee na ko yow rek laay tagg ci yow rek laay julli mahal janaani waaye sama xol yow dongu lay yëg yow dongu yaa ci nekk waaye wala udaani ko sonra yi baaxuwuma sax yeneen waykat yi nan daan def di tagg nit ngir di ci am koom-koomu àdduna nee na man baaxuwuma comme ñooñu kon boo xoolee loolu boo defee ay jàngat ci ay bayitam nga xamante ni moom léppam jox na ko rasulillahi moo tax da daan wax naan àdduna de benn bànneex a fi am àdduna benn taara fi am muy bëgg rasulillahi te man bëgg naa ko muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha kon gisee moom léppam rasulillahi la waaye nag fi ñu bëgg a daanalee rek mooy li nga xamante ni moom la wax ci guddi gi ñu taxawee ko noonu képp koo xamante ni yaa ngi koy màggal nga taxawee ko noonu ndax Sëriñ Tuubaa dañuy mawliduhu muazzamun nee na guddeem gii de lu màgg a màgg la lu nu màggal la mubaarakun muxtaramun waaye lu nu barkeel la waaye lu nu xormal la taazimuhu yan xatimun ala zawi taxaddumi kon nag màggal ko lu war la ngir boroomu jiitu ya kon gis nga nee na guddi gi lu nu màggal la waaye lu nu xormal la lu nu màggal lu nu xormal la waaye lu nu barkeel la kon nag màggal ko day daal di war képp koo xamante ni ab jullit ga ak foo mënti nekk nu ni Sëriñ Tuubaa nan lañ koy màggale Sëriñ Tuubaa ni taazimuhu bi sunnati nan ko màggal teg ko ci sunna yaxuudu naa lil janna waaye nee na màggal gi ñu koy màggal teg ko ci sunna moo ni wommat jëmale nu àjjana ndax foofu la yem ni déedéet bi isdiyaadin min na day yokk suñuy xéewal waaye xéewalu ñan lay yokk li ma wax li sil muazzabi ñi nga xamante ni màggal nañ guddi gi waaye nag sellal ko sellal gi mooy nga def ko mu dëppoo comme sunna ni ko rasulillahi bëggee woon te mooy alquran ak xasiida ak ay berne waaye nag képp koo xamante ni màggal ko guddi gi Sëriñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal xiyaam bu suñ borom di xisaab jaam yi yow doo ca bokk ndax lan moo la ko may màggal ko guddi gi rasulillahi fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabul gada faxtari man wa azimi kon gis nga loolu bala nga koo am faaw nga màggal guddi gi waaye dem na sax ba naan ku ko màggal xare Badar mel nga ni ku ca teew nee na yow mi màggal guddi gi nee na mel nga ni ku teew xare Badar yàq rasulillahi te ngeen ànd ko moo tax ma ni fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada faka sahidin sahida badran bi xayri wahmi waaye nee na sax yemoo ci dong waaye mel nga ni ku sahid koo xamante ni dañ laa rey ci ab xare ca xare Badar boobu nga faatu ca bakkan des ja loolu nag li la koy may mooy nga màggal guddi gi ba tey wax na ni képp koo xamante ni jël nga sa alal moo xam mu néew moo xam mu bari nga def ko ci guddi gi ngir màggale ko rasulillahi nee na kat yow kat mel nga ni ku teew xareb Xunayni te nga muñ mbooleem ya fa am te nga dimbali rasulillahi waaye sax dem na ba naan képp koo xamante ni màggalu ko wala sax mu dem fu ñu koy màggalee mu teew fa néewul sax ki koy màggale waaye koo xamante ni rek daa dem fi ñu koy màggalee mu teew fa ngir lan ànd ak nit ña dundal bis bi moo xam ci yàpp la wala ci suukar nee na yow kat saxal ga ci sa bopp ak mbég moo xamante ni day sax ba faw takkat doo dajeeg benn lor yoo xamante ni ëllëg yowmal xiyaam day am ba suñu borom di dajale mbindee fii kon gis nga yooyu yëpp nag li la koy may mooy nga màggal bis bi kon képp koo xamante ni yàlla mënuloo na la ko na nga màggal bis bi képp koo xamante ni yàlla mënuloo wula ko na nga dem fan koy màggalee nga ànd nag ña tey màggal ngeen àndu dundal guddi gi ndax guddi la goo xamante ni kat benn la ci at mi waaye guddi la goo xamante ni
njariñ lim làmbool bari na loolu ba tax na su ngeen ko xamoon yaakaar naa ni di ngeen jël seen temps bépp def ko ci guddi googu ndax sëriñ bi lim na ci ay tawféex yu bëree bëri yoo xamante ni ki nga xamante ni moo màggal guddi gi moom rek moo ko am waaye xam naa ni dañuy bëgg a yëkkati jotaay bi ndax fi ñuy daanalee rek mooy la sëriñ Tuubaa daan wax naan àdduna de benn bànneex fi am waaye àdduna benn toir fi am muy Muhammad te bëgg naa ko mën sëriñ Tuubaa kon jaratul may bëgg dara muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha waaye fi ñuy daanalee rek mooy benn xista boo xamante ni sëriñ bi mu nekkee Jurbel dafa am benn xale bu ñëw nuyu ko sëñ bi ni ko noo tudd mu ni ko Muhammad mu ni ko kuy sa baay mu ni ko Abdullahi sëñ bi ni ko kuy sa yaay mu ni ko Amina mu ni ko foo dëkk mu ni ko Medina gii ci booru Saalum sëñ bi ni dar daanu di jël ay piis ak ay peñe suukar di jox xale bi daal ni xoolal ka lii waaye moo ko gën a bokkee nuroo na loolu noo tudd Muhammad kuy sa baay Abdullahi kuy sa yaay Amina foo dëgg Medina gii ci booru Saalum ni waat dar daanu mag ñi ni xale bi demal ndax da ngaa nuroog yonent bi turu ndey ak turu baay ak turu dëkk looloo tax muy daanu xaal yi ba tax mu toll ko fenn fii kon yaakaar naa ni fële ak bëgg mën a yem kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye nag ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ni ñoon lan àndal ci liggéey bi di Serigne Saliou Lazane Ba ak Daouda Diop DG Mourid Sadikh ak mboolem équipe technique bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci temps bi nga xamante ni may nañ ko ngir ñu mën a jàllale émission bi ci yonent bi ak Serigne Touba kon yàlla na suñu borom guddal seen fan waaye seen télé bii di Sadikh TV fépp foo leen bëgg mu àgg fa yàlla na ko fa yàlla àggale ban koy dégg ci yeneen télé yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu